Bété bande annonce épisode 30 salaamaaleykum maa ngi lay dalal ak jàmm chaîne bi 3STV maa ngi lay demande nga abonné chaîne bu nekk abonné go aimé vidéo bi may ñu ay kër ci commentaire yi. waa Dieynaba Tall mi nit la. ginnaaw bi nga xam ne moom mii di Makhoudia Tall toog na ak bàjjan daal di waxtaan ak moom ne ko demal nga waxtaan ak Dieynaba Tall ndax actuellement nii gëm naa ne yow rek yaa mën a waxtaan ak moom pour mu dellu ci néegu sëyam. moom mii di Makhoudia Tall nag lu tax muy def lii parce que bañ na ëllëg say Dieynaba tas ñu ne ko yow yaa tas sa sëy doom ndax loolu gàcce gënul ko rëy. bi mu ko waxee bàjjan nag bàjjan da dina ko xamal ne ko carrément ne ko Dieynaba Tall xam ku mu xamul waaye man xam na ma noonu la bàjjan doxee dem toog ak Dieynaba Tall waxtaan ak moom xamal ko ne ko nag man nekkut dama lay tàggu nekkut damay ñëw pour ñaan la njëkk li ma lay wax mooy sa néegu sëy nga dellu fa ndax feneen foo toog pour sa néegu sëy yaa ngi tardé sa bopp kon da nga war dem nga sëy fi nga xam ne moom moo nekk sa kër jëkkër. naka la Makhoudia di ñëwee ci kër gi jël Nogay dof bi moom it daf ko ki nga xam ne moom moo nekk xeexu kaayam noonu la ko Nogay invité toggaloo ko suppu kànja ba pare Nogay invité ko mu ñëw ci kër gi daal di toog ak Dieynaba Tall di waxtaan ak moom. Ibrahima naka lay ñëwee am ci affaire bi Dieynaba Tall yaa ngi wàccee sa bopp xamoo sa jëkkër sax mais yow yaa ngi suufee sax sa bopp naka la Ibrahima Dabarke jógee këram ñëw ba sa kër pare pour waxtaan ak yow nga dellu sa néegu sëy ngay taxaw carrément naan ko waxal maa ngi lay dégg kàddu yu ñàkk kersa yi nga xam ne yaa ngi ko koy tontu. looloo waral ba Ibrahima lim def nii képp ko xam ne kontaan nga ci daal mayal ma ko ay kër ci commentaire yi ndax jël na responsabilité am carrément nee na ko nag guddi laa la may boo ñëpp siwut sa néegu sëy bu boobaa man danaa la fase may la sa baat libéré la nga daal di dem sa yoon ma daal di dem sama yoon. waaw góor fu la waay Ibrahima nag fii laa la yaakaar waaye xam nga nit ñu bëri wala boog jigéen ñu bëri dañuy jaawale ku leen bëgg ak ku leen yërëm nit da lay bëgg yërmande nekk sa diggante ak moom nga jàppee ko ab dof wala nga jàppee ko ab tooy man waaye Ibrahima nag tey gii wane na carrément ne moom mi góor la te dina jël ay responsabilité mais boo nga def ko de ndax boo ko defut léegi tey nga ñàkk sa jabar de. waaw sa responsable nag bu ci njëkk Ibrahima mooy gannaaw bi nga xam ne Dieynaba ñibbisi na bu nekkee sax dina ñibbisi nga jël nga dem wuti appartement wala nga dem wuti feneen foo dëkk mais ak sa yaay gi xëy na Issa Ndiaye mu changé mais Issa Ndiaye moom jukko ak borom pax loolu Olof Ndiaye wax de Issa Ndiaye moom gëmu ne dina changé de voilà te Issa Ndiaye ci famille Olof Ndiaye la bokk Issa Ndiaye Olof Ndiaye Issa Ndiaye. bon entre parenthèse la ñu wéyal suñu analyse Dieynaba Tall mii nag gannaaw lii yëpp ki nga xam ne moom laa gënoon a am yaakaar ne bu waxtaanee moom dina ko déggal moom moo nekk Amy Mbaye mii parce que Amy Mbaye Ibu la te Amy Mbaye complice ci Dieynaba Tall la ndax moom moo doon conseil Dieynaba Tall moo doon course bi daal ci gàttal naka la ñëwee toog di waxtaan ak Dieynaba Tall wax ba pare Dieynaba Tall naan ko pare Dieynaba Tall mi naka la nar Dieynaba Tall mi nag dafa mel ni moom dafa jël direction aller sans retour mais man toujours li ma koy wax rek mooy li ma ko doon wax Dieynaba Tall damal nga sëy si sa sëy parce que keneen koo sëy fu Ibu Ibu lu man ci yow ñu ko man ci yow bëriwul de Ibu bëgg na la am na yërmande waaw te yor na ju koy xar tuuti damal nga sëy si Ibu man loolu laa gën a gis ci yow paa ngay topp maxu mi mu lay fàttali ay démb ak ay bi ngeen di bëggante ak bi ngeen di doxaanante ak ay couleur bu bula nga solo nag couleur bu bula laa sol ak bu noir bi lu tax yaa ma topp ndor wala maa topp ndor ak yooyu noonu Ibu mu ngi ni sol noir ñëw ci yow yaa topp ndor Ibu wala Ibu moo la topp ndor gisee ko foofu rek damal nga sëy sa sëy bi Dieynaba Tall lii laa am ci li ma lay wax man waaw pour te dire vrai Fatim Thiam nag moom war nga bàyyi Fatim Thiam da nga war a bàyyi coow bu amee rek yow Makhoudia rek nga jël affaire bi sëf ko te Fatim Thiam neexu ba neexul mais bu jekkoo Makhoudia Tall 1 du ko may da koy sëf fu nga xam ne moom mi jekku na moom daal dafay mel ni koo xam ne dañ naan bukki for na almet tey mu kos daay gi moom daal Fatim Thiam ni la mel diggante ak Makhoudia Tall fu mu ko jekkoo daal amul yërmande ci moom da koy toog ba mu sës ci miir bi mu fekk ko ci miir bi di ko gërñete Fatim Thiam mais en tout cas daal Dieynaba Tall na dem dellu ci këram quoi moo gën yi muy def nii yëpp parce que waxuma Ibrahima sax mais moom ci boppam mu ngi ñàkkal fayda boppam parce que mënoo jógee ci góor ba pare nga dem sëyiwaat ci beneen góor sa suuru mariage kooku mu ñëw mu jàppante yow di feccante sa jëkkër may ko loolu ba pare nga wëlbatiku am jafe-jafe si sa néegu sëy kooku di ñëw di va bien di ñëw foofu di la waxtaan ak yow nga bàyyi ko noonu mu seet Dieynaba Tall man niveau bu moo la ajoon sax yaa ngi ko bëgg a wàcc de yaa ngi bëgg a suufee yaa ngi bëgg a nekk xale de fii laa toog ma naan Dieynaba Tall léegi dafa maturité léegi mag la xam na li ko war ak li ko warul mais instant bii nag dafa mel ni yow li nga xamoon mu war la dafa mel ni xamatoo ko wala boog li la waroon dalaa waratut Dieynaba Tall dellu sa sëy awa baax na ndeysaan Basine na ngay xalaat sëy ba Basine mu ngay xalaat jëkkër ja Basine nag c'est très normal waa Basine mii jëkkër ji fu mu dem jëkkër ji yow saison 2 bi mu commencé saison 3 bi mu commencé ba léegi soo mbaay gisuma ko dégguma ko fu mu nekk nag
kii dafa war a ñëw di wala boog en tout cas Basine même doomam bi tamit doom boo xam ne yow wax rek lañ koy def mosuñ ko génnee image il est temps nag Basine moom it mu dem ci néegu sëyam de Basine yow yaa ngi lijjanti kaaw jàmbur te yow nekkoo di néegu sëy ba pare fasawuñ la man daal man comprendre ma dara ci kaaw Basine daal jël na nag responsabilité moom mii di Papa Seck bien joué Papa Seck fi nga nekk nii nag fii laa doon la xaar Papa Seck nag jël na responsabilité dem na carrément waxtaan ak ki nga xam ne moom moo nekk Père Fodé gannaaw bi nga xam ne confronté na ak ki nga xam ne moom moo nekk Amy Mbaye daal di waxam moom xamal ko ay baatu dëgg xamal ko ne ko nag sëy bi tas suba Amy Mbaye nag boo xoolee réaction am ci biir wax ji moom mii di Amy Mbaye xam na ne Papa Seck mii ak Papa Seck mu ne bokkuñ ndax xam na ne Papa Seck mii dafa mel ni jël na responsabilité am donte la mu ngi taxaw di waxtaan ak Basine waaye xam na carrément Papa Seck mii dafa bëgg a jël responsabilité am jëli ki nga xam ne moom moo nekk soxnaam si di Amy Mbaye noonu la Papa Seck damay kër Père Fodé daal di waxtaan ak moom xamal ko carrément ne ko dama ñëw pour jël ci sama jabar Père Fodé dugg na fii génn na fii wax na fii mais à la fin moom xam na carrément que ni Papa Seck mii pare na pour sëy ak ki nga xam ne moom moo nekk Amy Mbaye pare na nag pour jël ki nga xam ne moom moo nekk Amy Mbaye waaye pare na pour defar famille bi nga xam ne moom moo nekk famille bi noroon yàqu moom mii di Amy Mbaye nag gis nañ mu taxaw carrément ne ko Papa Seck dag may sama baat ba ma ko mayut man dinaa ko may sama bopp waaye jigéen naka lay mayee boppam baat Amy Mbaye nag yow ku na xam na ne yow Papa Seck rek moom nga bëgg ak lu mën a xew Papa Seck nag comme taxaw na carrément jël responsabilité am ne yow da ngay dellu sa néegi sëy ba mu jaral ko mu dem moom Papa Seck ñaari fan yi nga xam ne moom nga war a aaye te yow nekkuloo ci kër gi moom mu bàyyi sa néegam dem di France sa néeg te yow nekkuloo ak moom ba sa di kas ci loolu kon Papa Seck mii ma gis nag pare na pour jël ki nga xam ne moom ma nekk Amy Mbaye te pare na tamit pour respecter Amy Mbaye te pare na tamit pour em la ko ak sa wala sax mu ëpp place sa lu ne mën a am de waaw bul bi dafa mel ni dafa nar a tourné de sa nag lii yëpp bu amee yow yaa ko teg sa bopp parce que waxoon naa la ne lii mbiru famille la affaire famille te yow bokkoo ci famille bi sëyaan nga am na yoo xam ne waruñ la ci xaar ndax bu rafetee da nga war a rafet mais bu ñaawee yow fexeel nga rafetal nekkal jéeg boo xam ne da nga war a nekk jéegu pusa di jël pusa di ñëw diggante yi mais waroo nekk jéeg boo xam ne da ngay taxaw rek di mer di néew yi di res di wax lu la neex di wax lu la saf mbëggeel ku ne xam ne am na sa diggante ak ki nga xam ne moo nekk Papa Seck mais dafa am loo xam ne c'est la famille waroo ci dugg sax yow da nga li la doon rafetal sa diggante ak Papa Seck mooy taxaw carrément wax Papa Seck na ko da ngay jëlaat Amy Mbaye wala boog nga taxaw wax carrément Papa Seck na ko gannaaw bi nga xam ne man wér naa te Amy Mbaye moom moo tax ma wér kon Amy Mbaye moom moo sauvé sa mariage loolu waroon a tax rek yow nga gën a téye Amy Mbaye loolu waroon a tax lépp loo jàppaloon Amy Mbaye nga bàyyi loolu na waroon a tax nga xam ne Amy Mbaye ak Papa Seck mi ñoom ñaar yàlla moo leen boole ci aras te tàqale leen du yomb ma waxoon la tamit na la fexeel ba bul ñaaw ci affaire yi ndax boo ci ñaawee bu boobaa yaa ciy ñaaw de mais mbir mi moom mbiru famille yàgg ñoom ñaar mën nañu trouver des terrains dans ta tête waxtaan xam nga kenn ku nekk dellu si sa néegu sëy te loolu tamit tout le moment xaar ko te mën na am diggante Bokar mi ak Aïssata Kane ak ki nga xam ne moom moo nekk Gagne bëgg naa ci wax de mais gars yi lebal leen ma ko rek cette fois ci moom da ngeen ma koy lebal bii moom lebal leen ma ko ma ñëwaat ci beneen yoon incha allah ginnaaw bu mu meree génn kër gi dem kër Nogay seet Nogay waxal ko na ko nag man Nogay dama bëgg nga wax muusa bu góor ma toog fii liggéey moom mii di daam nag Nogay jël na ci loxoom comme ni mu ko waxee woon jàpp ko indi ko ba ci kër gi ne ko nag man du ma la ñaan njëkk sax dama lay delloo ji te parce que yow xamoo fenn fu nga xam ne moom moo nekk alkaali kon këram waroo fa mën a génn benn yoon naka la daam demee fekk fa gan gi nag moom mooy nijaayam kon daam njaago la Alphonse Gomis daam yow kon da nga ñëw fii nga sàkkatu nga changé tour lii nag bëri na ñu mi daal bëri na ñoo xam ne dañuy dem kaaw wala ñuy dem town rek changé tour changé sant changé lépp léegi nag ëllëg bu crime amee yow kooku naka la ñuy def ba xam ne kii moom moo def crime bi wala sax lii complexe laa ko mën a jàppee sax parce que yow tur bi nga yor ak sant bi nga yor wala xeet bi nga doon ba pare yow nga bëgg nga dem feneen nga changé tur changé sant changé yooyu yëpp pour lan rien que pour lan pour tuuti sa boppam man de loolu laa ko jàppee rek daam mii lim def dafa tuutil boppam parce que mënoon na xamal nit ñi ne carrément njaago la ak déguisement njaagoom yi muy sol nii sax ñëpp waroon nañu xam daam mii njaago la de ba pare nag mu teg ci di làkk ay njaago de moom mii di daam nag ab retouram ci kër gi mu ngi mel nii gënati na am solo kon daam moom kër gi yow naka jekk fii la war a mën a toog ndax retouram ci kër gi am na solo gannaaw bi nga xam ne moom daan jël ceeb di ko may maire bi moom maire bi nag mu mel ni maire bi moom moo sauvé waa kër gi de waaw maire bi sauvé na waa kër gi de gaa daam ceeb bi mu ko doon yëkkat di ko jox du ceebam du njëlam du loo nga xam ne moom la jënd parce que waroo jël ceebu jàmbur nga koy maye waaye cette fois ci daam li taxoon mu koy def tamit résultat feeñ na parce que mii di femme bi daal dina daago ñëw ba ci kër gi am ngoro ak courage ñëw wax daam ne ko l'autre jour bu ma fi ñëwee dama gis benn xale bu jigéen mu daal di jël batara teg ko ci buntu kër gi dugg ba pare moom mu dugg ci kër gi
man naka jekk Kaaw Badara mi xam nga toog naa fii épisode bi jàll ma leen Kaaw Badara ak ki nga xam ne moom moo nekk Mame Dior pourquoi pas ba léegi leerut dafa war a leer kay cette fois ci dafa war a leer parce que épisode yaa ngi jàll ba pare kaa bi leerut te Badara jël na fii temps épisode ba pare ju nekkoon kaa boo xam ne kaa bu lëjoon la ñëpp di xaar résultat yi affaire bi bëggoon naax saa nii mu mel ni tey nag Evenprod wala boog série waa Team Bété Bété ñëw nañ pour leeral ki nga xam ne moom moo nekk mbiru Badara waaye gën a seetal ki nga xam ne moom moo nekk Dame looloo waral ba maire bi daal di Dabaska ñëw wax Dame ne ko man xame naa xale bu jigéen bi Dame dugg ak moom ci kër gi femme bi joxañ Mame Dior allahu akbar Mame Dior feeñ nga ay Mame Dior feeñ nga lii yëpp nag daf may delloo ci kàddu gi nga xam ne moom moo nekk kàddu gi ma xujataal waxoon ki nga xam ne moom moo nekk umul xayri sa doom loo ko mere lu mu def erreur da nga ko war a jëli mu ñëw toog ci këram parce que jamono bi mu la ko waxee jamono boobu noonu weesuwutoon pour nga dem nga jëli ki nga xam ne moom nekk Mame Dior mais mënoo ko bàyyi ci kër jàmbur mu ne dem ba daf fa toj nga wëlbati ko war ko jëli beneen problème lay indiwaat encore imaginal yow Sow moom mu yëg lii nii mu war a tëj lu Mame Dior ci koso bi kon beneen prisonnier dina ñëwaat encore ba pare wëlbati ko Umu Xayri ak état bi mu toll ma xujataal tamit daal di ko annoncé li nga xam ne moom moo nekk nouvelle bi moom moo nekk mauvaise nouvelle bi ma xujataal tamit man nga rey nit de yow kii mu ngi ëmb ba 10 nekk ci ay 9 mois quelque ay 9 mois yooyu xam ay 12 mois yooyu noonu ëmb bi kat dafa bëgg yàgg di ba pare nga wëlbati ko ñëw di ko annoncé naan ko Mame Dior moom moo jëloon Badara Umu Xayri mi lii de yàlla bu mu ci doxee loru sax wala boog mu dem salle accouchement mu am li nga xam ne moom moo nekk doom en tout cas doy na waar Mame Dior nag lii lu waroon leer la bu yàgg mais nag comme ñoo ngeen pour leeral ko tamit loolu dina ci am solo ëllëgu Mame Dior naka lay mujjee kon képp koo xam ne yaa ngi seetaan Bété Bété maa ngi lay gërëm baax a baax di la ziar waaye rawatina ñi nga xam ne ñoo may topp sama analyse 3STV maa ngi lay gërëm baax a baax di la ñaan bu nekkee abonné goo ci chaîne bi abonné aimé vidéo bi ba pare bës cloche notification bi loolu dina waral bépp vidéo bu ñu dugal nga bokk si ñu koy njëkk a jot may ñëw ay kër ci commentaire yi ak sa jàngat ak naka nga gisee analyse bi nga xam ne ñu ngi koy def fii ci team bi maa ngi jégool nag gars yi fan yi yëpp maa ngi waroon def ay analyse mais nekkoon ci ay xat-xat nekkoon ci ay xam nga rek weeru koor bi day métti des fois voilà te weeru koor bi moom mooy loolu yéen a ma gën a xam looloo waral ba fan yi yëpp ñu xaw a am tuuti ci série yi waaye nag lépp incha allah danañ fexe tegaat ci yoon comme ni leen ko diggoon te yéen moom ñu ne yéenay ñun wax naa leen ma ne doole jën ndox la mais man yéenay sama doole kon maa ngi leen jaajëfal lu baax a baax ci ànd bi nga xam ne yéen ko ànd ak 3STV merci beaucoup